liyal ida wa saaxalil agrada maa ngi sant sunu borom subhanahu bi nga xam ne kon li nga xam ne moo nekkan sama bëgg-bëgg nekkan sama bëgg gàddaay bii di yett yooyu sunu borom defal na ma ko kon ñett yooyu nee na am na ko ci liggéey bi alhamdulilahi la ci xatraada liyal ida la wax maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne ñoo ma notal noonu ñi tàggatal ma leen ba liñ bëggan ci man amu ko waaye wa saaxalil agrada mooy li ma doon wutit ma am ko daal ndax fustu la daa galwaa wa inda baxfali bi ma bii uniiru ku la maxfal lañ ma doon bañal ci sama réewum bopp bi ba tax ñu génne ma yàlla fayal na ma ne bis sama liggéey bii dana nekk lumière boo xam ne planète bi fu mu fi doon dana nekk lumière bu fa àgg leeral fa njàngaleem lislaam ak njàngaleem muy njàngaleem rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku la maxfal la wax tey ndax tey Muhammad am na benn xaara benn continent boo xam ne tey kër Sëriñ Tuubaa newu fa amul benn continent ci continent yi yoo xam ne këri Sëriñ Tuubaa nekk fa yoo xam ne forme centre culturel islamique la boo xam ne lu néew donte juróomi nit lañ tuub nañ fa dugg ci biir islaam ànd ak taalibe yi di jàng xasida di jàng alxuraan di jàng xasaayid di jaamu yàlla bu wér di dimbalante ci seen biir di wane dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi amul benn ci continent kon la mu doon wax ne bi ma bii uniru ku la maxfal am na loolu moo tax nag mu wax ne kon nag rabitu fii tijaarati muy génn gi ma doon génn nekk ab immigré laa doon wuti ba tax may génn muy commerce bi ma doon def ci wàllu toolub yàlla wala ci marché sunu borom subhanahu laa ci yaakaaran lépp tey ci tono ak bénéfice sunu borom defal na ma ko kon nag wa askurul mukrima inda turbati kon nag su ma delloo fa ma doon liggéeyee la yàlla fa ma doon fàggoo lii tey muy samam réew mi taxan may liggéey bii wala bi jiitu ci mi taxan may liggéey bii doon fa ñaane it yàlla defal ma lii su ma fa delloo danaa fa sant sunu borom cant gu méngoo ak lii mu ma defal rabitu fi tijaarati fi xurbati waaye wa askurul mukrima inda turbati kon su ma delloo ci samam réew danaa ko sant waaye xoolal la ca yéeme mooy cant gi nawaytu shukrahu la da daari salaam wa inda tuubaaye bi jismin wa xilaam Mohamed yéen gëstukat yi taxaw leen ci baat boobu oustaz docteur yaak sëriñ Mouhamadul Bachir ak Mohamed sama doom ji taxaw leen ci ñaari baat yooyu bi jismin wa xilaam cant gi li muy rëy génnut bi jismin wa xilaam jismu moo symboliser lépp loo xam ne production jismu la loo xam ne cëri doomu aadama da koy def ak la cay bàyyi ko kon dépense yi ñu ciy def lépp ci ay koppar yi ñu ciy financé kan moo ko liggéey ci fan la bàyyi ko ci ahdaawul jismi wala déet tey xadamaat badani yi ñu ciy def bernde yeeg ñay togg ak ñay séddale keeg liggéey yi ñu ciy def lépp fu mu bàyyi ko ndax génn na ci lenn production jism lépp ahdaawul jism la kon lépp luñ ciy joxe wala luñ ciy def luñ ciy dépensé ci alal wala loo xam ne xidma badaniya la buñ ciy def ci ay cër lépp jism ahdaawul jism la waaye wa xilaam kaamilu alxuraan yi xasaa yi dañ ciy jàng waxtaan wii loolu lépp ku ko fu mu juddoo xilaam ndax génn na ci lu ci nekk loolu ci xalima loolu moo symbolise lépp loo xam ne luñ ciy def ci njàngum alxuraan njàngum xasiida ay waxtaani diine lépp rek maanaam production xalima la walidul xalam la walidul xalam la waaw lu ci nekk walidul xalam la kon ñaar yooyu nag moo am kon cant gi kon sëriñ bi jàngale ne beer ndeel ruu yi
ak xel yi ci wàllu xam-xam waaye berndeel ci yeneen yi ñuy def muy la tàmbale ca gànnaar ba àggal kon moo tax nawaytu sugru u la daari salaam wa inda tubaay bi gis min wa xilaam mu dellu daan ne waaye nag buñ ci àggee ñaan naa borom bi cant ka bu ma ca wéet de na nekk loo xam ne sama ñëpp ak sama lépp ñooy ànd sant li ma yàlla dégg nga boobu xoolal li mu ci wax cant gi bu ci àggee bu mu ca wéet ñaan na féppam ak ñëppam ak lépp ànd li santale ko yàlla yashkuru sal jalaali wal ikraami insha a kulliya bilan siraam kulliya moo ëmb ñëppam moo ëmb léppam moo ëmb féppam yaakaar naa ne bu dee féppam boo tàmbalee ci Touba ba bépp dëkk boo xam ne tey dañ koy tudd di tudd sëriñ bi barab ña ngi fay màggal ba ci bitim réew kër sëriñ Touba yi waaye ñëppam tàmbalee ci njabootu boppam gi muy taalibe yi aju ci yoonu murit waaye wala rëy ci ñëpp lañ bokk de dëkkandoo yi mu bokkal réew mi ñi mu bokkal continent bi ñëpp léppam mooy lépp loo xam ne sëriñ bi am na ko bu màggal gee dañ koy mobiliser sante ko yàlla kon waaye rek bilan siraam ji moo ci gën a yéeme moo tax Covid bi mu fi jaaree lépp lañ arrêté ba mu des màggal Tuubaa ndax bilan siraam ja bu mu dagg buñ ko tàmbalee moo mën a fàggu dëgg loolu yëpp nag waaye nag mu ñëwaat nag ci waaye nag cant yooyu yëpp nag nan lañ koy defee nag ba nga xam ne lépp nag cant dëgg lay doon mooy fokk lépp nag dëppoo ak lislaam dara lu jiit ci islaam de noonu laa ko bëggee de alaye shukrahu te nawaytu la waxan fii nag dafa jël alaye la wax shukrahu bi fardin wa sunan inda uma wa inda daaritul manam cant gi nag warlu naa digal ñëppit ju aju ci man buñ ca dugal dara lu génn lu yàlla farataal wala lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaat kon puukare bu mu ca am po bu mu ca am caaxaan bu mu ca am loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu moom moo gàttandu loolu parce que soxna Fat Ja daa waxam ne lu mu ñaan nangu na waaye nag ku bëgg bu agsee nga am cëb ciir doon ca dara da nga koy gàttandu sëñ bi ba muy wax lii tey ca Gabon cant gu méngoo ak lii ca diggante fi ba doon ñaane ilaahi ila daari salaami lati bi unaaji ka xut nii waxit ci Touba ci diggante yii fa laay sante Cheikh Mouhamadul Fadil indi cant gi fii ci diggante boobu xam nga kon mooy ñaan gi sëñ bi ñaanal na ne fii màggal gi fii lay amee ndax loolu dépp la ko bindan léegi nag kon luy rëy lay doon lu xumb lay doon mu ñaan nag ñu fexe ba dara du ci génn alxuraan ak sunna moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil gis nga discours am ba mu njëkk a def mooy lam ca wax ñu di ko defee nii nag waaye ca sartus nag dara ci puukare wala dara ci caaxaan wala dara ci loo xam ne lu génn njàngaleem islam ba cee dugg loolu Cheikh Mouhamadou Fadil wax ci discours ba noonu it lañ ko doon doxalee kon ku ci dolli leneen lu ci dolli yow yaa ko ci dolli muy kon loo xam ne tey boo ko seetee dimension màggal gi ci côté dimension xaybatul bahriya et dafa ëmb yooyu yëpp ndax bu dee jaanib ruux yi bi comme lu mu am ci la ko amee ndax nee na daraja bopp muy martabatul muxarrabiina nga xam ne mooy dernière étape nag ci étape góor yàlla ak yonente rek ko ëpp doole loola moom bokk na ca la ko tax na jóg sunu borom subhaanahu wa defal na ko ko ndaka doone la ca topp itam waa nakkoon a saafi an li xew mi tey fa tabarakallahu réew mi tey gis nga ni mu ko defee xasiide gi mu ñaan lu jiitu loola imagine loolu te da caa am leneen la mu waxaat xam nga bi mu demee ba ci géej gi xasiide gi yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar bi mu demee ba ci géej gi ba toog dafa ne wax da caa teg beneen bayit waj al jami al soama al muslimin wa ahlahum fi xayri istin yaa muyin boobu moo gën a yaatu waaw bi mu demee ba toog ba géej dafa ne maa ngi ñaan mboolem kilifa yi diine yi moom ak fu ñu mën a nekk li feeg may dellu si dañ leen dugal ci sange soo xam ne ñoom ak seen njaboot kenn du ko fekk di leen bët xoole yéene bu toll noonu
tey loolu lépp kon mu fàgg kon aar kenn ku nekk sa tool di liggéey ba dara yàquwut gannaawam ba diine ji bi mu ñëwee gën a dolliku loola muy li mu def jaar digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoom la waxal ne moom li feeg daaneelu ma duñ songu kaneen te man duñ ma daaneel ndax damay laaj loolu mu ñaan ndax sëñ bi gannaaw bu mu génnee ba ni mu dellu see jël nañ genn kilifa teg nañ ko loxo te est-ce que teg nañ fi kenn loxo kenn ku nekk ña nga la bàyyi te moom avant lu muy dem ñaan bind xasiidi gi ñaan gi kenn ku nu mën a wax ne moom lam ñaanan kon moom suñu borom nangu na ko nangu na ko teguñu fi kenn loxo kon da ngay gis ne kon moom l'islam ji mooy li ko itteelan mooy en tant que koo xam ne tey si maamu war a asri la wax kon fu waay nekk fu ne yow moom da ko daa jàppe ne yow jëwriñam nga wala jëwriñ nga ci jëwriñ ji tool bi kon nag moom moo la war a taxawu moo la war a jox añ moo la war a jox reer moo la war a wutal sécurité ak kaaraange nga yëg ko loolu itteelu ko loolu digganteem ak boromam la te sunu borom subhanahu wa defal na ko kon jaanib islaahi boobu ñëw bi ci desit muy liggéey rasulullahi liggéey boo xam ne day sax ba dakk axdimuhu moom laa doon wax ila duxulil janna daaril qaraari wal minna mooy du deñ loola lépp sunu borom subhanahu wa defal ko kon muy loo xam ne ab aad la yoo xam ne yu yaatu la yoo xam ne la mu ca def yéeme na lool la mu ca def yéeme lool ci ay mbind ak loo xam ne fa tabaarakallaahu ca la fàggoo it loo xam ne tey moo fi des ba léegi nii nga xam ne lim fi taalif ci ay téere xam-xam taalif ko fa ci ay jumtukaay ruux tey nga xam ne tey bi mu ñëwee ba gànnaar gis nga ko bi mu jëlee jox ko wérdu almaxuus ndax foofa ci ñaari atam ci gànnaar ca la mottalee liggéeyu liggéey leneen li nga xam ne moo desan ci étape bi nga xam ne tey mooy étape bi mu jën ci jàmmaarloo ak ñoom ci ngànnaay ci ca la xam nga ca la kii wakaana aqan alaynaa nasrul mu'miniina ca foofa nag ca la amee ndigalal nag léegi li mu bëggan am na ko parce que xasiide yooyu géej gi yépp comme nee na alal idaaka niqami la yaadaral aadaau satwa mirqami fa inno alal ida foofu rek fa la am ndigalal nag kii nag loola lépp nag mu beneen nekkaat beneen étape boo xam ne fa tabarakallahu ca la stabiliser lépp nag indi nag programme spirituel boo xam ne kenn ku ci nekk mën caa gis sa bopp ku mu neex jëlal wirdul maxuus ku mu neex jëlal wirdul xasaayid ku mu neex tànnal benn ci wirdu góor yàlla yi lu ci nekk ay wasaa'il mutanawwi'a ku ci nekk ku mu neex tànnal xitma waaw lépp ay jumtukaay la ku yàlla defal tawfiix nag nga mën a boole lépp parce que bi ci jiitu mooy alxuraanul karim moom mooy bi nga xam ne moom la sant ñëpp kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawat li xayri zikrin xarru si rid bu ma mën a jël moom boo xëyee lu néew loo man ci alxuraan moom na nga ko jàng loola digle gum ko digle rek kon wane na nag kuy murid bu nekk war ngaa góorgóorlu ba fer ijji donte benn aaya nga mën a jàng wala ñaar wala genn wàllu isib sax nga def ko waaw le fait que wax na kullu muridin bi yeloosu kooku soññee la ci kenn ku nekk mën a góorgóorlu def ay moyens ba mën a jàng lu néew ci alxuraan boo ca mënee boole di jàng alxuraan jël maxuus am sa wirdu xasaayid boole ko di xidma boobu mooy bi gën a mat waaye jumtukaay yi yóbbu nit ki yàlla ak di defar nit ki moom yu varié la yu yaatu mu delloo si ko it mu nekk sunna ndax kenn ku ne xam na ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy nawaaful xëyri nekkutoon programme général ñii da leen doon def loolu lii xayru ko man nangam yooyu lu ko waral nisbiya la Muhammad ñëw na ne ko lan moo gën ci man bokkut ak li la yàlla tànnal moom waxee su ko mooy li nga xam ne maa ko war a tànnal sama bopp ci nawaafilul xëyri yi nga xam ne coobare wala loolu la ci la laaj bi jëm loola nag dañuy xool Muhammad mii moom lan moo gën ci moom ñu wax ko Yaaram Mbay lan moo gën ci moom ñu wax ko Xaadim lan moo gën ñu ko Sëñ Basiiru kooku nisbiya la
muy kenn ku ne xasaba ali mooy loolu muy wax na maarifatu nufuusi wa ahwaaliha wa maa yuksabu bi kamaalu a wa naqsuha wa dawaamu wa asbaabu dawaami zalika wa zawaliha xalaa waj in min al ilmi wa tajib loolu la wax seyxul murabbi wa seyxul muraqi mooy da nga war xam nufuus si kenn ku nekk nga xam la gën ci moom mooy wa maa yuks sabu bi kamaaluha mooy li koy may ak mat ak lay la koy xañ wa naqsuha wa asbaabu dawaami zalika wa zawaliha léegi nag loolu ci la sëñ bi sukkandiku woon ba kenn ku ci nekk mu maanaam mu indi programme bu varié boo xam ne ku nekk ca mën a gis sa bopp waaw képp ku nekk ca mën a gis sa loo te woo ci jaar rek jàll muy particularité yoonu murid nga xam ne tey du jàggee ne wirdul maxuus liñ koy recommandé lépp doonul ne moo lay boole ci biir yoon bi déedéet mën ngaa bokk ci biir yoon bi te mës laa xam sa wirdul maxuus mësu koo gis te du tee nga nekk ab taalibe waaye nag boo maxuusul nag tànnal benn ci yenn yi jëlal alquran wala nga jël wirdu xasiida wala nga jël xitma wirdu xasiida it boo koy jël xamal xasiida yi ngay jël mooy xasiida yi nga xam ne dafa yor taxawaayu wird mooy yi nga xam ne daf ko taalif ci ñeenti ponk juróom benni ponki wird yi parce que wird yépp ci alquran la jóge juróom benni ponk la ba ci jiitu mooy lan istixfaar mooy da ngay nettoyer ndab li ba noppi doog caa mën a def dara ñaata aaya alquran na ci ñëw lu ca nekk lu ca topp zikrullahi ñaata alxuraan ñaata aaya ñoo santaane ñuy tudd yàlla guddi ak bëccëg lu ca topp sant sunu borom subhaanahu ñaata aaya ñoo ñëw ci sant bu ca topp muy sàbbaal sunu borom wa sabbi bi am di rabbika bu ca topp muy ñaan sa borom bu mujj mooy julli ci yonante bi juróom benn yi mboolem awraadi góor yàlla yëpp génnut juróom benn yi Cheikh al Xadim nag yombalal la ko xasiida goo jël fii boo jëleen Munawiru boo jëleen Taysirul Asir rek tey boo ko jàngee def nga yëpp ndax balaa àgg ci rasulullah yàllaahu ci turu yàlla wenn ci turu yàlla yi lay jaar bàkk ko jox ko wàccuwaayam lépp muy cër yi ak jikko yi doog ne ko salli ala te bu balaa noppi dana ñaan nag nu may ci mu kéem dana istixfaar loolu xasiida goo jël mën nga jël genn xasiida goo xam ne goo jël rek mën nga xam ne yi ci ëpp boole nga ca lépp tudd nga yàlla ñaan nga sant nga julli nga ci yonante bi boo bu ko defee loolu lépp mu yombalal na la ko kon muy anam yoo xam ne fa tabarakallahu sëñ bi leeral na ci lépp kon julli géej gi daal Muhammad wala demuk géej gi muy tukki bi xaybatul bahriya ci ni nga ko tàmbalee rek moom borom moo ko tënk sababu xaybatiya kon mooy li ko tax a jóg anna allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fii daw mi sunu borom subhanahu it dogal na loolu lépp yàlla defal na ko moo ko waxal boppam bi mu noppee moo ne bi liggéey bi àggee li taxal ma jóg di liggéey mu yett yooyu yàlla defal na ma ko daal di cay joxe ay misaal yoo xam ne ñëpp teg nañ ca bëtam ndax lañ ko doon bañal ba génne ko nee na danaa dem ba ci xole nasaraan yi ko génne ini uxaatibu nasara turra fii ardi im li maliki murtara boo demee tey Égypte boo demee tey France tawer ne nga fee ol ne nga fee ñaari kër yi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne tey la gën a yéeme sax avant kër yi di am tubaab bi nga xam ne tubaab bu xonq coy la du maxa cembe sax muy am muy dijje amoon maanaam téere bi ëpp solo ci biñ bind ci làmmiñu tubaab ci la pensée religieuse ci Ahmadu Bamba moo ko bind dem ba nekk imam ci jàkkay Chazeli yi Zawiya Chazeli bi nekk Bagnolet moo fa nekk imam moo ci imam ya la bokk nekk taalibe Sëriñ Tuubaa nekk tubaab bu xonq coy bind lu baree bari ci sëriñ bi te foofee la tuube dugg ci biir yoon wi nekk daaye bu mag Ahmad Guy Pépin professeur la woon ci université bu américain physique la doon jàngale dem ba nekk xalif général des mourides ci île de la Réunion ci île de la Réunion nga xam ne lu yéeme la moom copié woon na njaareem atelier ya fa nekkal centre de formation professionnelle bi man bi may def sama thèse doctorat enquête yi ñu ci def booba 300 personnes ñoo fay jàngale 50 jàngalekat formateur ñoo fa nekk nga xam ne ñi ñu sànni ci biir mbedd mi jur leen sànni
ñoom lay récupérer ñu dorogewu ba xamatuñu fu ñu nekk ñu abandonné ñoom lay récupérer sang leen moom seen dugal leen ci centre boobu tuubal leen di leen defal formation professionnelle loolu àggal na ci di ko muy lu yéeme tuubal fa mbooloo mu dul jeex yooyu yëpp tey kon lam doon wax inni uxaatibu nasara tura fii ardihim kon lépp kon am na kon dimension yi yëpp boo ko seetee ci biir yoonu géej gi da koy indi nga ñëw ci màggal gi nga xam ne tey gis nga ko tey lii lépp du ci la bu safar bi tàmbalee te loolu li ci kéemaan moom am na waneen bayit bu mu ci ñaanan asalu o taw ji oo xiraaye ilay fii sayri o fii xoraaye berde yi nee na bu ñu yam rekk sax ci kii dëkk bi ba ca diaspora ba asalu o taw ji oo xiraaye ilay fii sayri o fii xoraaye tey yaakaar naa berde yi màggal gi gis nga mbedd foo dem te loolu ci xasida gi màggal gi la loolu tey muy berde ruu yi ak berde kii yëpp yaatu na tey màggal tey dimension bi mu am ci wàllu social te mooy ci résultat yi géej gi la tey xam nañ ko tey ci dëkk bi tey sur tous les plans sur le plan économique tey jaaykat yi ñiy def alimentation tay bi ñu def enquête suñuy enquête day am ñoo xam ne dañ lay wax ne la li may jaay ci màggal ji période màggal mi ngi équivalent 6 mois ci sama li may jaay ñiy def alimentation ñiy def quincaillerie yi wax la lu mel noonu ñiy jaay ciment ak lu mel noonu ouvrier yi moo xam électricien yi moo xam plombier yi kenn ku ci nekk da ngay wax noonu transport bi moom waxi noppi léegi loolu lépp tey gis nañu màggal lim ciy sénéré waaye tey xiiwal yi ñëw ci biir màggal am na ci way néew ji doole yoo xam ne kat sëñ Mohamed màggal gi dana jàll ba am ñetti weer te raggalaati la desen ci biir màggal ga ca la ñuy dundee ndax bu màggal gi ñëwee tabaarkalla xiiwal yi day bari kenn ku nekk nga dem ci suñ diw mu may la saakoob ceeb kee may la saakoob soble kee may la nangam kay jàppale la loola da lay ëpp yow néew ji doole ji da nga ciy denc ba màggal gi jàll ñetti weer mën nga ko ciy dund loolu lépp di ay loo xam ne da koo indi waaye dimension nationale et internationale bi xoolal tey association islamique yëpp am na at moo xam ne benn association islamique bëgg na am kii bu bëgg na def léegi ci màggal gi ca la sukkandiku parce que jëf yi ñëw teew dafay bari lool association yëpp tey bu fekkee tey da ngaa bëgg ay signature ci loo war a def tey ñëpp ñëw na mën nga ci waxtaan bi maa ngi fàttaliku benn këru diine bu mag damay bañ a tudd boo xam ne benn confrérie bu mag la boo xam ne tey dañoo aman jafe-jafe pour ñi ci aju ñëpp mën a xamante gisante pour mën a taxawal loo xam ne dafay nekkal yoon wi yëpp mu waxtaan ci ak man ma ne ko Magal Tuubaa ci gën a gaaw parce que seen branche yëpp danañ ñëw fee ca kër gee ma dabal faw sey di def fa lañ convoqué ñëpp ñu daje fa tëral fa loo xam ne tey ba léegi moo leen boole tey association islamique yu baree bari bu ñu ñëwee tey lu baree bari lu ñu war a waxtaane parce que ñetti fan la ñuy am di am fu ñuy daje am fu ñuy waxtaane di mën a échanger ci lu baree bari tey nga gis tey même ci bitim réew gis nga ko tey fenn fu nekk mbooloo continent bu nekk ay borom yi xam-xam ñu ngi fii ñëw ñuy defar ay conférence di waxtaan mën a découvrir mouridisme it mën leen a découvrir nga xam ne kon la sunu borom subhanahu digle woon ci loolu waja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu màggal Tuubaa ci wàllu taaruf ci la gën a yaatoo ndax kër yi diine yëpp dañ fiy teew ak association yi ak organisation internationale yi ak yooyu kon muy dimension boo xam ne fa tabaarakallaahu ci wàllu yëpp nag muy social ak yëpp daf ci kii waaye ci wàllu islah bi fa tabaarakallaahu waxtaan yi nga xam ne dañ ciy waxtaan di joyanti lu baree bari di jubbanti delloo siwaat enseignement sëriñ bi akum njàngaleem te muy loo xam ne bu ñëwee gis nga ko mbooleem média yi yëpp amatuñu jàmm ñëpp Tuubaa la te message boo def ñu jàllale kon occasion la pour transmettre message su sëriñ bi ci wàllu loolu mu doon def islam pour jubbanti lu bare bari ci yoo xam ne yu jooy la ak delloosiwaat ñu ngi ci jàngaleem sëriñ bi kon loolu lépp nekk loo xam ne ci lu bàyyi ko ci yoonu géej gi la
ak liggéey bu yoonu géej gi ñu ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Xaadim jërëjëf waxtaan wi macha allah leer na am na solo daanaka yow sa waxtaan du jaralaat di ci leeral ndax day leeral ba pare te leeral lu leer day jur ak lënt waaye xanaa ñu tënk rek ne bi mu commencé lay taayal ne màggal yoonal gi nga xam ne lislaam yoonal na ko tegtaloo ko ci benn aaya wa zakkiruhum bi ayyaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur tontu ci ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne màggal bidaa la mu tegtaloo ci aaya boobu bi nga xam ne sunu borom dalay fàttali nit ñi bis yi nga xamante ne nii bis yi yàlla waaw loolu